daal da nga ko sëñ bi da koy faj. waaw comme yooyu yëpp dama koy faj mooy biir dafa bari ay jàngoro yu ci nekk comme ni ma ko waxee léegi mooy lu mel ni estomac day metti biir colopathie day metti biir hémorroïde day metti biir saan day metti biir infection day metti biir yi nga xam ni mooy nekk yeneen kii yi nga xam ni mooy nuñ koy xeeti ni ko tubaab yi di wooyee mooy infection yi ñuy wooyee hépatite B ak yeneen hépatite yeeg ak yu bëri day metti biir ndax xam nga hépatite B ñaare su dalee ci foie lay nekk day metti biir léegi nag il faut nga xam ki nit ki li ko dal directement ñun li ñuy fajee te ñu xam li ñuy faj ki ko ci xam li ngay fay ci analyse soo ñu joxee lu toll noonu ñu faj la ba nga wér. macha allah li nga fi wax moom am na solo xam naa ne am na ku ne ma man daal boo marisé gi moom gaaw a yegg boo marisé gi kooku moom yàkkamti naa ñëw ndax du yegg caajaay léegi nag beneen bi nga xam ne moo lëmbee jamono tamit muy ñàkk a am doom ndax da ngay faj jigéen ju mënta am. waaw loolu dama koy faj te bari na ñu ci xam dara nag soxna si xaw ma lu la wax loolu waaye loolu moo ma tax a dugg ci faj su dee dëgg rek laa lay wax. li ma dugal ci faj mooy ñàkk am doom maanaam nit ku ñàkk am doom li tax ma dugg ci faj dëgg-dëgg sax ba nekk ci ba nekk fajkat loolu la mooy damaa am soxna su mënul woon am doom yàlla dogal ma faj ko ba mu am doom ñam doon fajoondool nag ci hôpital yeeg kër sëriñ seeg yooyu ku ko dégg ni ko foo fajoo muy sama jëkkër ma faj ñoon di ko ci man ma faj ko waaw wallahi al-asim faj naa ko am 52 ans mu am doom. am doom ci moom doom ji góor faj naa ko am 52 ans mu am doom yàlla xam na ko wallaay yàlla xam na ko te faj mi dama koy teg ci yoonu faj mooy su fekkee trompe yu bouché la damay débouché trompe bu fekkee problème rab la damay faj rab bi bu fekkee ci góor gi la damay faj ko góor gi bu fekkee góor gi jigéen gi la damay leen di faj bu fekkee ni ñoom ñaar biddiw yi munta ànd pour mën a am doom dama lay fajal loola xam nga loolu dootul am faj mu yomb. moom yombul te di bëriw may dégg ñu koy wax. bëriwul loolu yombul koo xam ne da ngay egsi xam ni parce que nit ki su egsee ni la mënumaa am doom te sëy naa nangami at da ngaa def planique déedéet yaa ngi gis fóot mu ni waaw yaa ngi ko gis weer wu ne mu ni waaw da ngaa amee feebar boobu ñuy wooyee kyste déedéet da ngaa amee beneen feebar bi drépano wala nangam déedéet yëpp daje kon lan moo la teree am doom bu boobaa da ngay seeti rab. seeti jëkkëram seeti ñaari biddiw yi ndax correspondé nañ pour mën a am doom xool ba nga xam ndax li nga xam ni mooy trompe yi bouché na wala bouché wul su fekkee dafa bouché dama lay jox garab yoo xam ne da nga koy naan mu débouché trompe yi bu fekkee ni nit ki dafa am ay àndandoo yu tax su sëyee ba noppi li mu sëyoon day sotteekuwaat ci lal bi ma jox la lu tax sa ay wallax njaan di téye ëmb soo xasee ëmb nag damay topp ak yow traitement ba juróom-ñaari weer soo xasee am 7 mois bàyyi naa la jët ak suñu borom. comme daal jigéen ki bu ñëwee ci yow foog nga laaj ko jëkkër ji day ñëw. mën naa bañ a ñëw nag xañ na mën naa bañ a ñëw waaye na nangu ni li ma leen di jox da koy nangoo bokk ak yow waaw li nga xam ni bu fekkee dem na ba munta ñàkk pour nga jël nen yi mooy juróomi nen yi nga xam ni am na ñu ko xam bu baax a baax juróomi nen yi ñuy baxal day d'accord ni mën na koo jëlandoo ak yow te su fekkee da ngaa nekk kuy wujje tamit day d'accord ni fukkeelu fan bi ak ñeent bi nga koy jëlee dana fanaan si ci yow ndax bis boobu dafa war a fanaan ak yow. noonu lay demee day d'accord ak yow ci loolu su fekkee d'accord ci nag dama lay wax ne la wax ci ak moom ba mu d'accord ndax bëgguma liggéey tamit muy échec ndax damay bëgg saa su ne li may def muy am résultat noonu laay doxee waaye wàllu ñàkk am doom dama koy faj. jigéen ju taxaw lu yàgg koo xam ne am na doom mais dafa taxawaayam yàgg da ngay faj. waaw taxawaay bu yàgg moom mooy loolu rek xam nga taxawaay bu yàgg leen na koy waral nit ki su dana taxawaay bu yàgg li tax mu taxawaay bu yàgg mënut a ëmbaat mooy trompe yu bouché moo koy waral. wala nit ki amee kyste wala mu amee fibrome dégg nga mën naa am tamit borom këram am problème wallax njaan bu boobaa it borom këram bu ma seetee bu ñu ma joxee turam turu yaayam dinaa xam wallax njaan yi muy génne lu mu doon baax na wala baaxut ci saase. ne lii de leer na nañ lii de moom da ngay yàgg ngeen a gis sëriñ muy toog di wax waaye bii macha allah bëriwul loo xam ne yéen a ngi ko ci gis sang bi ak lan loo xamante ne nii sang bi mën nañu. waaw leneen li nga xam ni mënee naa ko te suñu borom may ma ci ay kii lu bëree bëri mooy ñaar ñu réeroo xam nga ñaar ñoo xam ni réeroo nañ
mooy jëkkër ak jabar sa borom kër jekki-jekki rek wan la ginnaaw wala sa soxna jekki-jekki rek wan la ginnaaw ma delloosi ko mooy li ñuy wooyee noob goo xam ni dalay noobal sa jëkkër ci sa wet wala mu noobal la sa soxna mu yem ci yow am na ñoo xam ne fi ne dañoo bëgg seen soxna ba buñ bettoon seen soxnaa góor it duñ ko mën a muñ dañuy fexe rek nuñ ci téye waaye wax dëgg yàlla mënuñu ko bàyyi léegi nag ngir li tax dëddalee dagan mooy dëddali nit koo xam ne si dafa am jëkkër ba noppi amu far nga dëddale ko farwa dégg nga li tax boole dagan mooy fekk koo xam ne ki mu war a àndal àndut ak moom nga fexe ba mu ànd ak moom mooy fa jamahnahum jamahan wala wa alxaytu alayka muhabbatan minni wala xad amat bihi wa huma biha su ko defee nag yooyu dama koy def wàllu kaso li ma ci def ñi mu ko wax nag moom ci télé bi wax dëgg yàlla waaye bari na kilifa yoo xam ne dinañ ma seetaan dinañ mën a waat ni maa leen génne kaso waaw ne dafay dugg ba pare nga génnee ko waaw moom kay koo xam ne ñu ngi koy wër duggagul ak koo xam ne ñu ngi koy wër duggagul mu ñëw ci man ma fay coow li ba du dugg waaye nag bu dee bor la boo xam ne bu mu war a fay la na dem fay bor bi waaye nag jël xàq nit ñi lekk ko ba noppi ñu lay wër ngay wëndeeloog nit ñi ma tee nga fay àq jooju du ma ko def dinaa la fexe nag ba duñ la tëj waaye nag dinaa la digal nga dem fay borub jàmbur dégg nga waaye nag ki nga xam ne dañ koo tëj kaso mën naa koo génnee ci kaso bi ci bu gaaw kaso nag ñett fay dugg ku juum ñu dugal ko fa kun juum dugal ko fa ki nga xam ne ki la fa dugal dafa juum wala ki nga xam dafa def maa tayam ba noppi dugg fa ki nga xam ne defkat la nag dafa def maa tayam ba tey ba xas dugg fa bala ma koo génne moom damay bëgg ñu sartante ci ni bu jógee ci lii dina bàyyi maa tay googu kun juum ba dugal ko fa génne ko du jafe ki juum ba ñu dugal ko fa juumtee ko fa dugal su génnee xam ne defal lu ko fa dugal su ko defee kaso wax dëgg yàlla lu ma sunu borom may la te du ñàkk da nga gis koo xam ni dina mën a seede ni wax dëgg yàlla maa ko génne kaso waaw loolu moom leer macha allah mu nekk la nga xamante ne ni mën nga ko lool tey nga gis tey li nga fi wax leer nañ wàllum seetit yàlla may na la ci. waaw seet moom dama koy def ndax dégg nga léegi ma wax la ni la su fekkee ne sa borom kër amul leen doom danga may jox turam ak turu yaayam ma seet ko. ni may seetee góor noonu lay seetee jigéen ab seetkat laa bu mën a seet nag wax dëgg yàlla damay seet ci seetu lii ñuy woowee adat damay seet ci seetu ramli bii nga xam ni mooy ramli yonent yàlla daawdu bi damay seet ci lii nga xam ni tamit mooy wàllu kurus damay seet ci wàllu listixaar xeet yu yëpp dama ciy seet ndax seet dafa jaadu sooy dem ci dëkk dafa laaj nga yoru tors nag boo nitee mooy seet mooy analyse rek képp ku may faj dama lay seetal njëkk seet moom mooy li may njëkk a def ndax ku egsi salaamaaleykum li may njëkk def mooy seetal la moom damay seet ba xam yow mii li nga may def loo ndax nit day egsi ni damaa feebar nangam nga seet ko fekk feebarul loolu dal na ma defe naa xaw ma démb xaw ma bërki démb nit egsi ni ma sama wujj damaa liggéey ba mënumaa gis fóot mu ñëw waaw ma ni ko baax na bi ma ko seetee gis ni kenn liggéeyu ko waaye su ma ko waxoon ni ko kenn liggéeyu la man damay weddi ndax ñu baree bari dañ ko wax ni ko dañ laa liggéey te man xam naa ni kenn liggéeyu ko wallaay war na maa wax ni kenn liggéeyu ko li ma gis moom mooy damaa gis ni dañ koo takkal wujju mu am stress boobu tax lekkatul ñàkk a lekk googu moo tax amatul vitamine ku amul vitamine lekkoo nelawoo doo gis fóot ma jox ko garab buy dindi stress jox ko garab buy dolli vitamine jox ko garab bu koy tax a lekk mu daal di lekk ñetti fan la ko am woo ma téléphone ni ma maa ngi fóot normal li nga ma liggéeyoon deñ na liggéey bi ñu ma liggéeyoon deñ na te man mën na maa waat ni kenn liggéey ko woon léegi nag sëriñ ci ñoo maandoowut noonu dañuy jóg rek ne dañ laa liggéey fekk du noonu bari na ñoo xam ni kenn liggéeyu leen dañoo feebar am na ñoo xam ni it feebaruñ dañ leen a liggéey am na ñoo xam ni dafa am ngelaw seytaane bu leen dal moo leen teg feebar bi leen dal ngelaw seytaane nag bari na ñu bari ñu ni mën nañ koo faj mënuñu koo faj wax dëgg yàlla nañ waxante dëgg te yàlla tax ku mënta faj ma nga ci maandu ngelaw seytaane faj ko yombul lu jafe-jafe la ndax ngelaw seytaane dana tax nit AVC dana tax nit amee nerf sciatique dana tax nit am arthrose dana tax nit jalis dana tax nit bëri na lu feebaru seytaane di jur bëri na feebar yu dal nit mën naa ko waat ni bëri na ñoo xam ni 95% yi am jalis ñëpp seytaane leen ko teg. xam dara. ngelaw seytaane mooy tàmbali ci nit jox ko jalis te ngelaw seytaane lu gaaw te yomb la lan mooy ngelaw seytaane nag tey bu ñu ko waxee saye boo nga wax directement rek li daloon sa yonent yàlla Ayuba te yonent yàlla Ayuba la ko daloon àggoon na ci feebar ba bu tibbeeb tib da koy gungee loxo bi ngir mu mën a dugg ci gémmiñam eggoon na ci boo toogee fii di mën a xool fee
yonent yàlla Ayuba eggoon na ci bu wan népp tip xaaj bee jàll ci mbaa xam xaaj bi des tuuru te dugal na ko ci gémmiñam àggoon na foofa ci feebar moom yonent yàlla Ayuba ay sax wër ko di ko lekk ci côté bu nekk te ngelaw seytaan yi ko duggoon te fa mu ko duggee ci julli la di dafa sujjóot di jaamu yàlla seytaane ruuru ci biir suuf si moom iblis dikk ba tolloog moom wol ko ngelaw seytaane ci bakkan yi loola di futt yaram wi di toj feebar loo ko ba teg ko loolu ba tax dañ ko mujj génne sànni ko ci àll ba moom yonent yàlla Ayuba te ab yonent la woon kon ana kan moo mën a mucc ci ngelaw seytaane ci la daloon moom xam naa ne ñun mënuñ cee mucc li nga fi lim yëpp macha allah doon la nga xam ne itteel na sénégalais yi mi ngi leen di dal yi feebar yi ak ñi nga xam ne dañuy toog amuñu doom seen sëy neexatul ndax moom sang bi fajam seer na ak seetam ndax moom seer na. waaw seet bi seerul nit ki buy seetlu mën naa am mën naa ñëw su ko neexee mën naa toog fa mu toog su dee ku nekk ci biir réew mi wala ku nekk ci bitim réew. woote ci numéro bi 77 444 79 16 77 444 79 16 mooy sama WhatsApp mooy appel normal soo wootee wax sa tur ak sa tur waajuru jigéen mën naa laa seetal su ma gisee lu ma la mën a fajal nga ñëw ma fajal la ko soo amee loo fayee soo amut loo fayee ba mu leer ma ni amoo ko mën naa laa faj may la ngir yàlla ndax dama faj bare ba di leen may ngir yàlla waaye téewut nag noonu laay fayee ko ki nga xam ne damaa war a fay moom dama koy wax ne ko da ngay fay nangam ma doog laa faj su fekkee ne damay leer ni kii ku ko am la moom damay fay ma door koo faj ndax li tax fay gi mooy saa soo yennilee nit ki ab yan soo wutul foo ko yan da nga ko yanu te wax dëgg yàlla comme damaa yor njaboot du ma jël yani jàmbur di ko yan maag sama njaboot dëgg-dëgg loolu mooy tax nit ki may bëgg lu ma teggee ci moom ma wut fu ma ko teg rek loolu rek la ak weexal lay doon rek. sarax yi nga xam ne moom la ñuy daal di génnee tey wax nga ko ci say biiri kàddu nga ne nit day dem ci sëriñ mu ne la. dañ laa liggéey sa wujj la liggéey sa nangama la liggéey nan nga gisee sëriñ si nga xam ne ñi ngi sëriñtu bëri fi lool ci dëkk bi tey ñooñu lan moo leen mën a fekk ci li ñuy def gis nañu tey man gis naa sa sëñ sang bi macha allah gars yi ñu ngi koy si liggéeyam dox na ma ne ndax du ma wootee sama koñ man mii di seet ak a ñaan nit ña di ma wuy si ma ciy am la ma bëgg am ku dem naan mën naa xëy na ñoom mën nañ jàpp ne mën naa te man leer na ma ne mënuma tey kooku lan moo ko ci mën a fekk. li ko ci mën a fekk nag lu baree bari la lu ñu mën a indi ci xissa yu gudd la xañ na dinaa ci mas a waxtaan sax beneen waxtaan boo xam ni ci sëriñ lu lay jëm te kooku sax doon woon sëriñ dëgg la woon boo xam ne da daan ñaan muy nangu dégg nga képp koo xam ne xamoon nga yonent yàlla Moussa ba mu jëmee ci benn dëkk ab sëriñ doon fexe pour du dugg waaye sëriñ ba mu fexee ba mu jógee ba nga xam ne dara lu su lu mu ñaani am mbaama ko wax ni ko yow de yaa ngi jël ci jëm ci yonent xanaa da ngaa dof ba mu jëflanteeg mbaam ma jóg ànd ak moom ba nga xam ne dara lu ñaanal yonent yàlla Moussa day def lu mu ñaanal yonent yàlla Moussa mu dal ci kaw ñu mu koy ñaanloo ki koy ñaanloo laa wax de ki koy ñaanloo ci kawam lay dal ci seen kaw ñoom dégg nga ñu ni ko yow ñaanaloo yonent yàlla Moussa ñun ngay ñaan mu ne lii nag dogalub yàlla dégg nga ak yeneen gis nga mbir soo ko xamul bu ci dugg ak cëriñ maanaam lii ñuy def muy wàllu lasraar mbir la mu xóot a xóot te runge soo ci bëggee tàbbi nag mën ngay cee tàbbi ndax lu yaatu la yàlla sunu borom lu waaye am ci lu baax moo la ko may lu waay ñàkkit yaa ko ñaanut yàlla waaye képp ku ci dugg na nga ko jàng ba xam ko bu baax ndax nit ñi dañoo gaaw a am yaakaar ci nit te am na ñoo xam ni mënuñoo faj wax lañ man maanaam woote mën nañoo woote ba nit ñi ñëw nag waaye faj seen soxla moom mënuñu ko wax dëgg yàlla bala ngaa woote ba nit ñi ñëw nag da ngay fexe ba mën a faj seeni soxla xam nga ni ku tàmbalee faj 1996 bare na ñoo xam ne gisuñu ma ci télé yi lu bëri maa ngi woon Touba toog lii may def nii du publicité communiqué la maanaam wax nit ñi ni ndekki lii am na fi te su fekkoon ne gisuma ci ay résultats yu wér wallahi alazim rabbul kaaba du ma ko def mukk ci àdduna ndax dinaa xool sama digganteeg yàlla dinaa xool sama digganteeg Serigne Touba ndax bari na ñoo xam ne buñ ma xoolee seen xel dina dem ci Serigne bi bari na ñoo xam ne buñ ma xoolee seen xel dina dem ci taalibe te rus naa Serigne Touba rus goo xam ne ñu naan kii kat taalibe Serigne Touba la moo ma def nangam wala moom ma wax nangam lu dul dëgg rus naa yàlla suñu borom subhanahu wa taala rus naa ñaari malayka yi nekk samay mag te ñi samay nawle yàlla leen bind ni ma bindee teg leen ci samay mag ñu di ma surveiller mooy raqib ak atid léegi nag ñooñu su ma leen bàyyiwul xel du ma nit te ñooñu ñooy weddi woo lii ñuy teg nii vidéo lañ koy wooyee ñun waaye ñaar ñii ci kaw moo tudd weddi woo lii weddi woo la tudd vaar mii ñuy wax tey jii li wax tax ñu naan vaar mooy weddi woo vaar weddi woo la yaa ko fi waxoon
kaay waxaat ko kon nag képp koo xam ne yaa ngi jéem te mën a goo demal rek nga jàngi soo jàngee ba man rek daal di def loolu dara néew ci daal di jàng man daal di faj ndax faj gi mën naa yaatu waaye nit ki na mën a faj ba noppi doog a faj loolu daal wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaan ñëpp képp koo xam ne yaa ngi dugg ci wàllu wi daal di wàllu fajum cosaan na nga ko jàng ba man ko bu baax a baax wax dëgg yàlla bal nga cee tàbbi. sang bi moom xam naa ne téye naa sa temps waaye nag dañoo dalalutu n'importe qui ndaanaan la ñu dalal te ndaanaan bu toogee ci sées bi da koy fees dell macha allah te fi sées bi fees nga ko tey nga mënee foo xamante ne nii ñëpp soxla nañ ko man gis naa ci nga def ko man ma gis man bayre nga ñu mën ci ba artistes yi macha allah say xarit lañ sa digg sa relation yaak artistes yi sax ndax fi mu ne nii yoon bi nga jëm nii artiste ngay jaale ji waaw comme tey sa diggante yaak artistes yi ak bayre bi nga xamante ne nii macha allah yaa ngi koy def nit ñi di gis man moom dama naan yéen maa leen ne man gis naa. waaw bayre de suñu borom may na ma ci moom wax dëgg yàlla bayre moom suñu borom may na ma ci ak tàggali nit ak soof gaaw naa lool ci tàggali nit ak soof wax dëgg yàlla xam nga soof feebar la te baaxut. feebar bu bon sax. waaw maanaam nit ki balaa nga koy defal bayre da ngay fexe ba mu saf nit ñi ndax nit bala moo neex a déglu day neex a xool nit ki nag pour nga tàggale ko sax day def ma day neex a xool neex a déglu loolu saa soo ko xasee def nga xam ne nit ki meloom day neex nit ñi ay jëfam neex nit ñi ay waxam neex nit ñi te loolu mooy bayre sooy defal nit bayre da nga koy def ba nga xam ni bu waxee nit ñi bég bu jëfee nit ñi bég waaye bu doxoon nga di ko seen nii sax da ngay bég ndax li ñuy def ci moom la loolu nag wax dëgg yàlla mën naa ko lool waaw ak bayre politicien xam nga bayre politicien yombul. bari nañu bayre politicien ak bayre artiste yi bokkul. bokkuñu bayre politicien ak bayre artiste bokkul fi mu ne politicien pour nga may ko bayre da nga koy defal kóolute ndax politicien buñ ko wóoluwut duñ ko votel ak wóor ngay jëkk a def ci moom ba noppi samp ko jox ko gàllaaj gu wóor. ndax gis nga bayre politicien saa soo ko defalee artiste fan wi gàtt bari nañu rey ay artiste dañoo jël bayre politicien jox ko artiste mu dee. loolu de gars yi xamuñu ko ci xamuñu ko bayre politicien ak bayre artiste benn bayre politicien saa soo ko joxee artiste fan wa day gàtt day dee bari na artiste yu gaaw a dee dañoo yor bayre politicien saa su ñëwee tëlluñu daw songu leen te amuñu gàllaaj gi ndax politicien da nga koy samp ba noppi door koo booleeg mbooloo mi waaw ci ay bali po yi ñuy footballé ci la ñuy sampe politicien waaw ci la ñuy sampe nag ab joueur ba tey. ñu bëgg a nekk président daw si leen sang baa ngi fi de ñuy xëccoo bëgg a nekk président daw si leen ngeen ñëw léegi nag sa diggante ak artistes yi. waaw ak rafet sama diggante ak artistes yi ak rafet maanaam suñu borom dafa dogal ijaaba sama diggante ak ñoom yàlla xam na ko wallaahi azim muy woykat muy théâtre kat ka muy mbooleem artistes yëpp rek tëggkat yeeg ñëpp suñ borom damaa booleeg ñoom boole boo xam ni boole bu rafet la wax dëgg yàlla ak mbër yi tamit nag ak mbër yi wax dëgg yàlla ndax sunu borom dañoo boole goo xam ni boole gu rafet la da ci am ñoo xam ni dañ maa safoo goo xam ni dafa jéggi dayo te noonu laa mel ci ñoom damaa am ci ñoom ay cofeel am na ñoo xam ne dama leen a ñeewante ndax damay xam ni ñii ay talent moo ne ci ñoom waaye dañ leen a suul te suul ndaanaan baaxul léegi nag man suñu borom damaa taw feexeel damaa mën a yërëm ndaanaan damay bëgg sulli ko bali nekk ci moom ñu xam ni kii kër lii nekk ci moom te gis nga ku suulu ba nga sulli ko dootu la fàtteeti ba mukk moo xam am na lu mu la jox moo xam amu ko am na ñoo xam ne wallaay da lay leer ni amuñu luñ la jox te it du yàgg bañ jox la ko sax nag waaye yow yàlla ni di sullee fañ nekk rek ngir jaamu ci yàlla ndax suñ la mënta jox it danañ mën a jox seen bopp jox seen i mbokk te loolu lañ jox seen bopp jox ko seen i mbokk yaakaar naa ni liggéeyal diine ja liggéeyal réew mi la te képp koo xam ne réew mi la ñor wala jëmmi doomu aadama la ñor war ngaa mën a dimbali nit ñi ba nit ñi dimbali ko loolu rek laa ci jublu loolu moo ma jaxaseeg ñoom boole ma ak ñoom boole goo xam ni wax dëgg yàlla ñoom ñëpp samay xarit lañ artistes yëpp nag ñu ci ëpp xam nañ ma wax dëgg yàlla samay xarit lañ am na ci ñoo xam ne sañ naa leen a tudd am na ñoo xam ne sañu ma leen a tudd waaye lu ci baree ci ñoom lu ci bëri mi ngi jaare ci Cheikh Omar Diaw ñu ci bëri ci ay mbër ci ay artistes ñu ci bëri ci Cheikh Omar Diaw la jaare loolu moo tax léegoo léeg sax nit gis sama digganteeg moom du xam lu xew fekk day sama xarit nag mooy koo xam ni tey day bàyyi këram ñëw sa kër man xam na sama kër xamin wu leer di fanaan sama kër ay fani fan rakam Alburi di fa fanaan ay fani fan maa ngi jégalu tur wi ak ñeneen ma xam leen xamin woo xam ni xamiinu
xaritoo la nga xam ne ñooy bokk lekk ñooy bokk naan ñooy bokk tëdd ñooy bokk lépp xam nga kooku sa xarit la léegi nag jaxasoo googu ngeen jaxasoo nag day tax tey soo amee ci moom yéene te def ko suñu borom dalay ciy gaaw a fekk si wax dëgg yàlla ñu doon samay xarit lool di profité rek di jaale soxna Marème si sama doom la sama xarit la woy juróomu jigéen dafa wàcc liggéey bis ni tey ñu war koo jaale ji muy sama xarit lool Marème si moo nekk ci théâtre du man te nekk ci soxna si Bil dañ naan Aïda moom la ñuy wax Aïda muy sama xarit lool wax dëgg yàlla muy Marème si muy Nafi Mbay maam Jaara bu sa mbay ñu ne ko wax Nafi Mbay dégg nga muy Ami Kolle Mbay dégg nga mu ñu ko wax Maada ci théâtre du man ñuy samay xarit dégg nga muy Dani di sama xarit di Cheikh Omar Diaw mii nii ñu jaxasoo noonu it laa jaxasoo ak artistes yi nekk Touba moom dañoo nekk ñoom sama kër lañ dëkk waaw sama kër lañ dëkk quand même dégg nga muy Njaay Loo Njaay mënumaa lim dégg nga muy Cheikh Abdou Nugum muy Cuun Bitik ñooñu man maa leen teg fañ nekk yàlla xam na ko dégg nga muy Cuun Bitik muy Dani dégg nga mën naa koo waxaat muy ki nga xam ne mooy lëx-lëx di sama doom di sama rakk di sama xarit ah ak mbooleem artistes yooyu ngay dégg Touba ñoom ñëpp ak sama xarit bu neex bi muy Yokk Fall nga xam ne moom moo may daaneel ñoom ñëpp samay xarit lañ wax dëgg yàlla ma bëgg leen lool muy Alioune Mbaye dégg nga muy ñooxit ñoom ñëpp daal wax dëgg yàlla ma su ma limee juum. macha allah samay xarit lañ. di sama goro di sama xarit di sama lépp muy Mansour Mbaye ma jaaga dégg nga Père Sora sama xarit la sama lépp la wax dëgg yàlla. ñoom ñëpp daal ñëpp samay xarit lañ daal. boo limee rek da ngay juum damay juum damay bañ ñeneen mel. waaye artistes yëpp samay xarit lañ. arko bu Géeja waay Cheikh Mbacke Niass arko bu Pikine arko yëpp samay xarit lañ samay wóllëre lañ bëgg naa leen lool wax dëgg yàlla am ci ñoom ay cofeel te jàpp naa leen ni ma jàppee Cheikh Omar mi nga xam ne ñoo ma booleeg ñoom. jàpp nga ku baax. Cheikh Omar ku ma booleelut xañ na kam ma booleel moo ma booleeg Cheikh Omar kon xam dañu mel ni dafa mel ni benn càllale bi lay doon ah. Allah wax nga lu am solo artistes yi wane nga ne say xarit lañu te daanaka artistes yëpp ñoom ñëpp ku ci nekk rek waaw taarkaal la daal sa relation ak ñoom rafet na nga mënee nag sëñ bi. Ibrahima Mbaye moom yemut sax ci fi mu yam ci dafa wuute ndax Ibrahima Mbaye Thié Ibrahima Mbaye dafa mel ni fa mu teg wasilaam la ma teg ci bëgg ci cofeel ci naw ci fonk ci doyloo damaa doyloo goo xam ni damay leer ni damaa doyloo yàlla taw feexeel ma ci moom nag taw feex joo xam ni wallahi al-azim musuma koo defal lu mu tegul bëtam. macha allah feebar bu ko mas a dal wallahi al-azim bu ma egsee mu wér ci saase yitte ju mas a am su ma ko waxee ca saase ma def ci benn xalwatu bu ndaw wala benn riyaada suñu borom teggi ko ci saase man suñu borom taw feexeel na ma leen ndax loolu laa njëkk a tarbiya loolu laa gën a góorgóorlu mooy fexe ba faj nit ki te duñ gisee loolu moo tax sama faj njëkkee woon bitim réew mooy soo ma waxee sa tur wax ma sa tur yaay wax ma la dal dama laa tegalub kaas fu la tiim nga tegub kaas fu la tiim ma ñaan loola wér ah. macha allah mu jafe lool. am na waa joo xam ne loxob soxna si ba muy métti tam jaaxle ca loolu te nelawuñu woon ba ma ko defee ca saasa la daal nelaw ak yeneen te loolu faj nit te fekk gisoo ko da ngay xam ni maanaam du yowee faj waaye yàlla mi nga xam ni moom mooy mën a def ci ndox mi ngay sangoo ci wéral yàlla moom moo nekk ci jaww ji moo nekk ci ndox mi. ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndox moo matale lépp ci ñëpp ndox ci la nit di laabe ci la nit di sete ci la nit di lekk ci la nit di naan ci la nit di sangu ci la nit di tëdd ci la nit di lépp léegi nag jëmmi ndox damay gaaw ci faj ko lool faj moo tax soo amee dama la tegal ndox rek nga teg ndox ma daal di toog fi ma toog ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu daal di may wuutu foofee